أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين بكي دارجي نونغي nuyu bokki taalibi yépp di leen siyaar di leen ndokkeel bu baax ci weeru màgg bi dugg si di weeru ramadan wi tey ñaan yàlla ci ak mbaaxam mu gàttanal nu dimbalu nu ban man koo taxawe ci na mu gëne ak na mu ko bëgge te mu nangul ñu lépp gannaaw loolu ñu ñëw ci jataay yéen daa amal ci koor gi muy xadis yi nga xam ne daanañ ko def di ko firi ci koor gi muy xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam koor ren gi nag mu mel ne yenn ci bokki taalibe sàkk woon nu jël rek ñeen fukki xadis yi nga xam ne borom Tuuba moo ko dajale woon tudde ko nafaisu durar fi kalimaati xayril bashar yooyu lañ bëgg a jël ren jël xadis yi ci nekk nu bokk xam nag ne dajale ñeen fukki xadis lu gaa yu baax yi fonkoon la lu yàgg ci lislaam la ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa am lum ca waxoon daa waxoon ne man xafida ala ummati arbaina xadisan min amri diiniha baasahu llahu yowma alqiyaama min zumratil fuqaha wal ulama ne ku sàmmal sama xeet wi ñeen fukki xadis ci seen mbiri diine maanaam nga sàmm ko mooy nga génne ko toxal ko jëme ko ci xeet wi xam ko suñu borom dana la bu lay dekkil bis penc mbooloom borom xam-xam la lay dugal nga dugg ca mbooloom borom xam-xam yi loolu mooy benn riwaaya waaye xadis bi dafa am riwaaya yu bari wa fi riwaaya am na benn riwaaya boo xam ne wax ba'athahu llahu faqihan alima suñu borom daf koy dekkil mu doon ku dégg fiq ku bari xam-xam beneen riwaaya bu Abu Darda nettali ne wa kuntu yawmal qiyaamati shafihan wa shahidan yonte bi ne bu ëllëgee bis penc day maa koy ràmm te it maa koy seereel jëf ju màgg jooju mu jëf riwaaya Ibnu Mas'ud da koo nettalee ne yonte bi da caa dolli ne bu ëllëgee dañ koy wax ne ko udxul min abwaabil jannati shi'ta bunti àjjana yi xoolal bunt bu la ci neex nga jaare fa dugg aljanna Ibnu Umar moom daf koo nettalee ci riwaayam ne kutiba fi zumratil ulama wa xushira fi zumrati shuhada yàlla daf koy bind mu bokk ci bu ëllëgee ci mbooloom borom xam-xam ya da koy dekkil tamit pang ko mu bokk ca mbooloom shuhada ñedee ci xare loolu mooy riwaayaatu xadis boobu loolu nag tax nag loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci daraja ju kawe jooju tax borom xam-xam lislaam yi ak gaa yu baax yi kilifa yu mag yi mag fonkoon lool di taalif ñeen fukki xadis di ko génne mu jëm ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu wax Abdullahi ibnul Mubarak moom bokk na ci ñi ko njëkk a def Muhammad ibnu Aslam at-Tuusi def na ko Alxasan ibnu Sufyaan an-Nisaa'i def na ko Abu Bakar al-Ajuri def na ko Abu Bakar ibnu Ibrahim al-Asfahani def na ko ad-Daaraqutni def na ko Abu Nuaym al-Asfahani def na ko al-Bayhaqi al-Imam an-Nawawi moom ñeen fukki xadisam daanaka moo gën a siiw ci suñu wet gi ibnu Daqiq al-Hiit moom it def na ko ibnu Rajab al-Hanbali ibnu Hajar al-Asqalani ak ñeneen ñu bare ci gaañu baax ñi kilifa yu màgg yi def nañ lii taalif ñeen fukki xadis sunu sëriñ nag di borom Tuuba bii mooy ñeen fukki xadisam moom yi mu dajale kon bismillah nu dugg ci téere bi rek sëñ bi daa tàmbalee bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam teg ci alhamdulillahi alladi manna ala ummati almuxtaari bi wasalaatu wasalaamu alayhi bi alihi wa sahbihi tàmbalee bismillahi arrahmani irrahim teg ci julli ci yonente bi teg ci sant yàlla tegaati julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci amma baad fa haadihi nafaisu durar fi kalimaati xayril bashar jamaaha خادمه في السفر مصليا مع تسليم عليه في السفر والحضر صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه وكل من يقتفي في أحواله وهي أحاديث صحاح منتخبات من جواهر لفظه جعلها الله سعادة كل من أتقنها بحفظه صلى الله تعالى عليه وسلم sëñ bi noonu la ubbi ko gannaaw bu ma waxee amma ba'd da caa teg kii nga xam ne day liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal fépp nag moo xam day tukki moo xam tukki wut fu mu nekk rek ma ngay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa jël ci baati yonent bi yi nga xam ne dafa rafet ba mel ni ay wurus la jël muy ay xadis yu wér yu mu tànn dajale leen ci téere bii tudde ko nag nafaisu durar mooy lu rafet baat yu rafet ba mel ni wurusu dur nafaisu durar fii kalimaati xayril bashar daa di ñaan nag ne suñ borom de yàlla na ko yàlla def moom téere bii di xadis yi muy texe képp koo xam ne daf koo mokkal képp ku góorgóorlu ba mokkal xadis yi mu dajale fii yàlla na ko yàlla def muy saw bus ak texe kon loolu sëñ bi ñaan ci téere bi
kon nag alxadiisul awwal mooy xawluhu waxam ja sallallahu taala alayhi wa sallam ne maa min abdin amul benn jaam yasjud boobu day sujjóot fa yaquul tamit wax ne rabbi yow sama boroom igfir yàlla na nga jéggal lii ñel ma salaasa marraat ñetti yoon illaa xufira ndare bu yàlla dafay jéggal la ñel ko qabla an yarfaxa ci njëkk mu yëkkati rasahu boppam xadis bu yéeme la te bëri yërmande te mata xam dane ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ab jaam saa bu sujjootee daa di wax ne yàlla na nga ma jéggal mu wax ko ñetti yoon rabbi xfir lii balaa yëkkati boppam yàlla jéggal ko loolu mooy xadis bi njëkk bi nu xam ne nag sujjootal yàlla rek moo bari ngëneel lool yonent bi wax ko ci barab yeneen yu baree bari am na fu mu waxaat ne ab jaam na xam ne saa yu sujjootee rek lay gën a jege yàlla kenn ku ne bu sujjootee lay gën a jege yàlla boroomam na farlu ca ñaan jamono yooyee am na beneen xadis it bu mu waxaat ne ab jaam saa yu sujjootee iblis day yuuxu daane day tuskare ñeel na ma ibnu aadam mii day doomu aadama jii day yàlla daf ko digal sujjoot mu sujjoot mu amee ci aljanna man mu digal ma sujjoot ma lànk mu faye ma ci sawara ak yeneen i xadis yu bari yoo xam ne wane na ci ngëneelal sujjoot ngir yàlla